subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah mbokku jullit yi mbokku adduna mbokku Sénégal mbokku internet yi mbokku télévision yi ñu ngi seetaan fépp ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ma sante yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy waajur sant xadara bi nu bokk muy Cheikh Bou Sidi Mokhtar di ñaan yàlla yàlla yàggal ko fi lool dem Tiwaawan nuyu sëñ Bay Si Mansour yàlla yàggal ko fi dem Touba nuyu sëñ Muntaxa Basiru yàlla yàggal ko fi noonu nag la ñuy dem nag fi nga xamante ni muy ñaseen ñu ñaan yàlla xalifa ba yàlla yàggal ko fi lool ñëw nañu nag fii nag ci Tassette ku ko xam ne dëkku diina la dëkku lislaam la ñu bëgg rasulillahi ñoo fi ne sallallahu alayhi wa sallam muy samay jigéen waa sopp nabi ñu ngi nii toog ka ca wet ga soxna Mati Sall nekk ca wet ga Awa Kayre femme développement Mame Ndir Gueye soxna Ndey Gueye ak nag ak Ndey Aysa nuyu ñëpp rek ak Ibra Ndong mi nga xamante ni mooy sama soppe di sama lépp di ko ñaanal yàlla di ñaan yàlla waa sopp na bi yal na yàlla defal leen jàmm may am nag at bu jot ñu woo ma fii ci Tassette ma leen fiy jàngal ren nag ñu ñëwaat comme nuñ ko defe woon daaw ñu ñëw ci ñoom war a yëkkati seen carte jox leen pour bis bi ñuy màggal bis bi ñuy waajal muy le 19 janvier ma ciy woo waa Tassette gépp ci ndigalu xalif général sëñ Bou Sidi Mokhtar ak porte parole sëñ Khalifa Kunta ak sama sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Kiné Senghor moom laay sargal ca Grand Théâtre le 19 janvier di ci rendre hommage aussi samay mbokk ak samay soppe ak samay sëriñ yi génn àdduna kon nag waa Tassette bu ñu jógee rek Grand Théâtre mën naa fees kon maa ngi leen ci woo santaat yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nag bés bii ngeen xam ne nii moom ngeen ñu indi tey ji muy le 19 janvier bokk na ci bis yi ñu gën a fonk te bu ñu sañoon daaw xañ na ay tënk-tënk moo amoon ba tax ñëwuñu am na lu mu dajeeloon def naa ne fàttewu leen ko mais ren ji dañuy ñaan yàlla fekke ko tetal ko def délégation boo xamante ne ni yéen dina kawe seen njort loolu la ñuy sabablu te ñu ngi ñaan yàlla mu àggaleel ñu ko di wax ne nag bis bi fii nga xam ne fi la ko suñu borom bi jaarale dañ ci kontaan muy si loxoy soxna Ndey Gueye mi ak Mame Ndir Mati Sall ak seen kilifa yi nga xamante ni ñoom leen ci jàppale ndaxte kat nee na dooley jël ndox dooley saxaaraay mais bu fekkonte ne tey ñi nekk ci seen ginnaaw jàppale wuñ leen kon mën naa am duñu agsi fii kon ñu ngi sant yàlla sant yonent bi di sant nag ñoom kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale nekk ci suñu ginnaaw di xam ne nag kontaan nañu bu baax dañuy ñaan yàlla rek bés bi ñëw ñu fekke ko ñëw ci ak jàmm def ci lépp loo xamante ne ni war nañu ci dara bañ cee manqué macha allah yooyu kàddu rek laa ci xamante ni newoon naa ko dañ ko ciy joxal li ma ciy yokk mooy di fàttali ni bés bi nga xamante ñun moom lañu sëñ Mbay Njaay jaglele mooy lendemain tabaski wala yaakaar naa ci semaine tabaski bi rek la doon am ñu tuddee woon ko sama borom kër muy nekk lu rëy si ñun fàttewuñu loolu ba tey te nag saa boo xamante ne ni édition bi dellu siwaat na même buñ ko tuddewuti tamit nañu xalaat ne ñun toujours tur boobu ñun jàpp nañ ne toujours ñun ñoo ko moom te lépp luñ ci def lépp luñ ci wax yàlla na ko yàlla sotti ay ngëneel indiwaat ko sotti ko ci suñu kaw ak suñu kaw njaboot di ci jiital nag suñu monsieur le maire di ko ci woo nag ak nu mu mën a ñëwee rek ci lu gën a rafete rek ñu ngi ko ciy woo di ci woo tamit première adjointe ak deuxième adjointe tam mu nga xamante ne jigéen la muy Seynabou Ndiaye wax dëgg yàlla moom tamit ñu ngi ko ciy woo ak soxna Roqee Sarr bi nga xamante ne ni moom moo fi nekkal jigéen ñi di leen taxawu nag ci côté yëpp lépp loo xamante ne ni jëm na ci monsieur le maire mu war ñu koo jàppale soxna Daba Sarr moom moo ñu fa teewal di woo tamit nag ko ñu onkat bi yëpp di woo jigéenu Tassette yëpp ñu ñëw jàpp ci bés bi day ma leen a bëgg a xamal ne bés bi nekkul bésu Ndey Gueye nekkul bésu Mame Ndir nekkul bésu Ndey Gueye bésu ñëpp la
bis ni ki tey ñëpp ñoom moom bés bi kon képp ku nekk na ci ñëw dugal ci sa loxo na ci ñëw dugal ci sa xel na ci ñëw dugal ci sa jëf ji nga xamante ne nii moom la ñu yàgg di jëf ndax Tassette moom wax dëgg yàlla fu ñu wàlle daan fa kon nag nañ ko def nañ ko daan defee di ñaan yàlla mu fekkeloo nga ñi ci jàmm ñu dem ci jàmm di ñaan ñu nit suñu bés bu ñëwee mu neex comme ni bésu sëñ Mbaye Ndiaye boobu neexee ñu am bu ko raw waaw loolu rek laa noonu naa ko ci dolli asalaamaaleykum wa rahmatulah. ah Mbaye Ndiaye ñun dañoo la des la waaye yow li la war lépp def na ndax sa teewaay bii ñun suñu xel sedd na parce que maa ngi koy wax mati toujours yaa ngi woote dañu nemmiku te toujours ci yaa ngi xalaat ci ñun kon nag lii ñu dëgmal li ma ci bëgg a wax mooy mati dama leen di wax ni leen takku leen bu boobaa nu ngeen demee woon ngeen demee neneen lu ko gën a wér ndax mbay mi jaral nañ ko parce que mi ngi koy dox guddi mi ngi koy dox bëccëg ma bëgg ñu gën a jëlaat ñu téye woon fukki ñu gën a yokk muy ñaar mu wér su ko defee ah lépp lu ñuy wut ci yoonu yàlla wi ak yonent bi lépp dinañ ko am. asalaamaaleykum yéen suñu mbokki jullit yi maa ngi leen di ziar góor ak jigéen mag ak ndaw di jox ñëpp seen wàccuwaay di ziar Serigne Mbaye Ndiaye di ziar ñëpp ñu fi teew rek sëñ Pape Sène di wax ne sëñ Mbaye ñun amuñu sa fay ñun daal amuñu sa fay sama wax nag moom dafa jafe ñu ban wax dëgg yàlla ndax lii yow rek yaa tax ma di ko def ndax musuma koo def waaye ginnaaw yàlla cofeel goo am ci ñun moo tax rek ñu jéem koo def incha allah di ñaan ni sëñ Mbaye ñun amuñu sa fay di wax ni yow teewoon nañ fi daaw comme ni ko soxna Awa waxee heure yi daaw dëgg yàlla kenn manqué wul kenn réccuwu ko te ku ci teewoon daaw rek soo xoolee am xalaat nga ne am nga yokkute goo xam ne gii rek yaa yàlla rek a ko xam kon nag ñu teewaat fi ren ñuy ñaan yàlla nañ ko fi teew ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ ci yaakaar ci lu baax rek yàlla fay ñu ko fay ko mboolem jullit di wax ni ñun amuñu seen fay ñi ngi leen di delloo ziar bu baax a baax rek sëñ Mbaye di wax ni bisu Serigne Mbaye Ndiaye bi nga xamante ni moom la ñu woowoon daaw Grand Théâtre le 19 janvier ah ñun nag Tassette ku ne xam na ni ñun xawma góor ñi de waaye jigéen ñi ñoom am nañu jom te ku leen jam dinañ fayu Serigne Mbaye ñun ku ñu yëg la ku ñu safoo ñu faale la te nii nga ñu defal nii mënta weesu safoo ak faale ndax chaque année nga ñëw defal ñu fii bis boo xam ni du dara luñ lay jox du dara luñ lay teg te lépp di nga ñëw ak sa yéene ak sa fulla ak sa fayda defal ñu ko ba ñëpp kontaan di wax ni kon bis bii ñu dëgmal yàlla nañ ci yàlla may ndam di wax ni su fekkonte ni am nañu avion niñ koy waxee bu sooba yàlla dinañ la ko jàppale Tassette kenn du des ñi ngi woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw di nuyu Serigne Ibrahima Ndongo di nuyu Serigne Imam Iba Diaw di nuyu monsieur le maire ndax moom it mi ngi ciy jàpp ñi ngi koy fàttali bis bi tamit mi ngi egsi nag soxna Daba Sarr di nuyu chef de village su kër Cheikh Ma Diop Serigne Alaaji Diop di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn tànqamluwuñu kenn suñu sañoon daal Grand Théâtre dina fees te ñun waa Tassette ñoo koy feesal ndax Mbaye Ndiaye jar na ko luñ ko defal rek jar na lu ko ëpp di wax ni nag maa ngi woo ñëpp góor ak jigéen bàyyiwuma kenn tey ñaan yàlla eggale ñu ci bés ba ak jàmm ak salaam ñu fekke ko te tal ko te bépp yéene buñ ci am ci lu baax rek yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort lu ci waaj rek yàlla na sotti ci kàttanu yàlla Serigne Mbaye suñu sañoon buñ fa teewee di nga xam ne waa Tassette ñëw nañu di nga xam ne waa Tassette ñoo jara lebal ndax ku ñu yëg rek ñun ñu yëg la amuñu sa fay ñu ngi lay sant di la delloo ziar di la masaw ci coono yi ak yëg-yëg bi ndax lii yëg rek moo ko waral di sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci jub rek ñu xam ne ci mbaaxu suñ borom la lu ci juum nag ñu xam ne nit moo matadi ak ñàkk mën a wax rek di jéggalu soxna ñëpp Mati Sall waxee ak sunu xarit sunu soppe sëñ Pape Sène ak femme développement di soxna Awa Kayre ni ñu ko waxee rek noonu la demee sama digganteeg ñii fa tabarakallahu rasulillahi rek la ñu ñaan yàlla bés boobu le 19 yàlla yóbbu nu seeg jàmm
et di ñaan aussi autorités yi ne fii tamit ñu ngi leen di ñaan ñu seet nu nu mën a dimbaleeg sunu waa sopp nabi yi ñu jox leen ay oto ñu mën a yegsi ca bërëb ba incha allahu rabbi loolu aussi ñu ngi ci ñu ngi koy débuwaat di ñaan yàlla aussi imaamu dëkk bi mu dool ñu ñaan ak ki nga xamante ni moo fi toogal maamam Serigne Touba muy sëñ Jili Mbàkke moom it ñu ngi koy sàkku pour mu defal ñu ci ñaan ci bés bi yàlla yóbbu nu sa jàmm ci gàttal daal loolu rek laa amoon ci ay kàddu yu nga xamante ni ci ndigalu sunu xalifa fi nga xamante ni fa nu bokk muy Serigne Cheikh Bou Sidi Mokhtar ak ki nga xam ne mooy porte parole Serigne Khalifa ak ki nga xamante ni fa tabarakallahu muy sama Serigne Cheikh Sidi Mokhtar ki ne Senghor bés boobu ci laa koy sargale ndax kooku mooy sama lépp gannaaw yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñuy waajur ci barke baayam Cheikh Si Lamine Bou waaye moom muy Cheikh Sidi Mokhtar ki ne Senghor moom laay yëkkati cër boobu jox ko kon nag bu waa Tassette waree jël seen mobilisation ñëw fekk ñu Grand Théâtre kooku dama say am contentement di leen wax jërëjëf di ñaan yàlla bés boobu yàlla yóbbu nu seeg jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah